nañu waajal màggal nañu waajal màggal gi nañu waajal màggal gi nañu waajal màggal gi nañu waajal màggal gi. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalaatu wassalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin sayyidina wa nabiyina muhammadin al makin wa ala alihi wa sahabatihi wa xayra xadimihi wa ummatihi wa sallama taslima. mbokki jullit yi, mbokki lislaam, ñu ngi leen di nuyu bu tedd, nuyu bu sell, ñu tibbe ko ci sunu xol mu bàyyi ko ci sunu jëmm yu xeeb yi jëm ci seen jëmm yu sell yi. di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen, tey ñaan sunu borom subhanahu wa taala nangul ñu suñuy jaamu yàlla te jéggal ñu suñuy rëcc-rëcc. di ñaanal bu baax ak Cheikh Mouhamadul Muntaxa suñu borom yàggal ko fi lool te wér, mboolem naal yi ma naal fa seeni ko liggéeyal suñu jàmbaar de Serigne Touba radiyallahu anhu mu àggale ko te ñu ànd ko moom. waaye di ñaanal bu baax njabootu maam Njaga Fatim Jaañ yi nga xam ne ñoom la ñuy tiitaroo tey, ñoom la ñuy sagoo tey ngir seen taxawaay bu mat sëkk. dañuy ñaan yàlla yàggal leen suñ kanam, li nga xam ne moom la ñu yéene ci dëkk bi yàlla yàlla sottal lépp dañ fekke ko. di jaajëfalaat bu baax ñi nga xam ne ñoo yor liggéey bii di kër gii di Aska TV di ko doxal saa su ne. seen taxawaay rafet na, ñëpp seede nañu ko, ñi nekk ci dëkk bi ak ñi nekk ci biti dëkk bi. kon nag yal na yàlla yokk seen taxawaay, yokk seen man-man ba fi ngeen bëgg a àggale télé bi suñu borom sottal lépp. wax dëgg yàlla ñu mata ñaanal ngeen, ndax lu baax moom ku ci nekk kooku moom dañ ko war a dimbale. lépp luy tax ay jéegoom di gën a jëm kanam rek képp koo xam ne lu baax da laa ñor war nga leen a dimbale. ndax suñu borom dafa waxoon ne wa taawanu alal birri wa taqwa, ngeen dimbale ci mbaax ak ragal yàlla. waaye nag wala taawanu alal ismi wal udwan. bu ko defee mbokk yi, mu mel ne ñi ngi doon séntu weer wu màgg wu tedd wu sell. yàlla dogal na tàbbi nañ ci weer woowu nag mooy weeru safar. nañu waajal màggal gi nañu waajal màggal gi nañu waajal màggal gi. mel ne na weer la woo xam ne ñun ñëpp xam nañ ko. man ngeen sax bu doon jëmm da nga naan jëmm la joo xam ne da nga naan ghaniyun an taarif. jëmm la joo xam ne jërul sax ñu di ko présenté di ko xamle. yaakaar naa ñëpp xam nañ ko, man ñi xam nañ ko, ndaw ñi xam nañ ko, jigéen ñi xam nañ ko, waaye góor ñi xam nañ ko. yar la woo xam ne kenn umpaliwu ko. yar la woo xam ne nit yàlla yi xam nañ ko lool, waaye weer la woo xam ne man ngeen a sax commerçant yi xam nañ ko, man ngeen a ba tey sëfoor si tamit xam nañ ko. ndax weer la woo xam ne moom saa bu dikkee rek ku ci ne dang ci yëg sa bopp bu baax a baax ci ak yokkute ci côté yëpp. weer wi nag mbokk yi day weer woo xam ne li tax ñëpp xam ko, saa bu duggsee ñu yëg ne moo dugg si. li ko waral mooy suñu jàmbaar bu baax ja Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu liggéey bu rëy bi nga xam ne sunu boroom mi ngi ko sottaloon ci weer wi di weeru safar. ndax xam nañ ne weeru safar Serigne Touba liggéey bi mu nësaroon fa seeni koo liggéeyal Yonent bi alayhi salaatu wassalaam te mu nësaroon ko ci lu jiitu woon ci atu
asas yàlla dogal na liggéey boobu ci weer wi tombanteeg 1303 wala boog 1313 mooy jaysas yàlla dogal na ci la liggéey boobu sotti moom lay wax naan wa azharal xidmata aama jaysashin wa qablahu admaraha min asas kon mel ni la liggéey bi ba mu ko nësëre yàgg na ci asas 1301 waaye bi ñu demee ba 1313 ci la yàlla sottal liggéey boobu loolu rek day firndeel li ñu faral di wax dara xëyit sotti nit moom du caa génne la mu bëgg dafa war a am léegi-léegi na ko yàlla bëggee rek noonu lay amee su ko defee weer wi nag day weer woo xam ne Sëriñ Tuubaa dafa wax ne sunu borom subhanahu wa taala defal na ko ci ay xéewal defal na ko ci ay teranga yoo xam ne fàggu mayeesu ko waaye tamit jëfandikoo ay armu du ko maye ndax ku ne xam ne ne bariwaa na nit lu muy bëgg di dox li jëm ñaar yi rek mooy tax mu am benn muy mu jaar ci yoonu fàggu ñuy tudde ak taxarruk maanaam def ay effort boo xam ne ngay tukki ak foo mën a jëm waaye tamit ñaareel bi mooy nga jëfandikoo arab loolu tamit léegi-léeg mën naa may nit ki dara moo xam ak palteef lay doon wala lu mën di doon waaye sëriñ bi nee na suñu borom subhanahu wa taala wamatal na ma loo xam ne gàccaal na lu dee si am ci ak fàggu wala ci ak ay ngànnaay ci la waxoon ne yaa xaidan lii doona kasbin wa safar muxjila kasbin wa silaahin fi safar bu ko defee weer wi nag ci fukki fan ak juróom-ñett ci la sëriñ bi génnoon jëm ci tukki boobu moom lay wax naan xarajtu yawma sabti samina achar li xidmatil muxtaari fi shahri safar moo waraloon sëriñ bi génn bu ko defee génn sëriñ bi ci bis boobu ci weeru safar mu mel ne bisub naqar la woon bisub tiis la woon ndax màggal moom mel ne neex na ñun ci lool maanaam neex na ci ñun lool niñ koy bànneexoo waaye war nañoo xam ne bis la boo xam ne li ko fonde naqar la woon tiis la woon jafe-jafe la woon ndax kat sëriñ bi mi ngi nettali ne kat biñ koy génn ay këram wéet na lool waaye dañoo tasaare ak njabootam ndax ci la waxoon ne xusuur yi xalat wala ahlu hanni tafarraqat li xidmati allazi anhu madinu qasir kon mel na ne dañoo tasoon këram waaye mu wéet lool am ñu ko yaakaaroon toppoon ci ginnaawam mu dem ba teqalikoo ñoom loolu rek ku ko nattoon ci sa bopp ñu génnee la yóbbu la foo xam ne amoo fa mbokk mu lay dimbale nga bàyyi sa njaboot gannaaw loolu ku ne xam ne ne metti kon bis bi lii mooy li nga xam ne moo ko sabab moo waral sëriñ bi mu génnee ngir loolu yàlla dimbale ko ba mu indaale ngañaay loo xam ne lu rëy rëy la ngañaay loolu nag nga xam ne moom la ko suñ borom defal moo waral bi mu dellu see nakat bis bi nga xam ne daal ci laa génnoon jëm ci tukki bi ngir liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wassalaam bëgg naa daal saa bu del seetee képp koo xam ne mbég mi sama mbég sa mbég la nag ma santale sunu borom ndax kat sëriñ bi dafa wax ne yàlla de li ma defal man lotto naa ci sant ko kon nag képp koo xam ne sama mbég sa mbég la na nga ñëw santale ma yàlla wax ne li ko dale ci gëléem ba ci gannaaw lu ci waay man rek na ko ci def kon loolu mooy waral bis bi nga xam ne moom la ñuy séntu di ko wàcc bu ko defee nag mu mel ne bis boobu di màggal laaj na lool xam wàccaay woo xam ne war nañ koo xam ndax ku ne xam ne ne murid yi seenu bëgg lu baax ak seenu dàkk
bëggub sëriñ bi ak di xenc ay bëgg-bëggam moo waral saa bu bis bi dëgmalee rek danañ ko wàcce ay anam yoo xam ne yu wuute la. am na ci ñoo xam ne niñ koy waajale moom mooy jàllale njàngaleem sëriñ bi ak xamle sëriñ bi mooy kan, waaye am na ci ñoo xam ne niñ koy waajale moom mooy di jàng alxuraan di wàccee ay kaamil yu bare bari di ko addiyal sëriñ bi. loolu tamit wàccaay la woo xam ne wu yell la, ndax que sëriñ Tuuba ni mu defoon ak alxuraan yaakaar naa buy waaj buñ koy waajal bis bu mel nii alxuraan war na caa jiitu. am na ci ñoo xam ne niñ koy waaje moom mooy jàng ay xasaayid, loolu tamit lu am solo la, ndax sëriñ bi am mbindam rek la jàppee muy karaamati xatt yi kon nag yaakaar naa xasida yi ñor gi mu ko ñor loolu yaakaar naa buñ ko jàngee buñ ko jàngalee addiyal ko loolu tamit dana am solo ci wàccaay wi. waaye tamit am na ñoo xam ne ci geneen fànn ci lañ koy waajale moom mooy def ay bernde, moo xam dañuy togg ay ñam wala boog di jël ay ndox di ko séddale ñi nga xam ne dañ ko yittewoo, ba ci sax di tàngal café wala lu ko nuru wala di defar ay beñeeg yu ko nuru. lépp yaakaar naa nemmiku nañ ko ci wàccaayu màggal gi muy jëf yoo xam ne yu am solo la, ndax dañuy wax ne wa luqmatun waxidatun fi batnil jaa'i xayrun min binaa'i alfi masjid. dañuy wax ne benn tibu ñam rek nga def ko ci biiru aji xiif moo gën nga tabax junni jàkk. nag yaakaar naa fekk koo xam ne dafa xiif lool nga yëkkate aw ñam jox ko, lépp nga def ko ngir dàkk bëgg-bëggu sëriñ bi, loolu yaakaar naa jëf la joo xam ne du neen. nag noonu yi nga xam ne noonu la ñuy waajalee màggal ay taxawaay la yoo xam ne yu am solo, kon képp koo xam ne yaa ngi ci woon nañ ci gën a góorgóorlu, waaye nag nga ci fas li nga bëgg, ndax mën naa am yàlla sottal ko ci barkeb sëriñ bi. kon nag mbokk yi mu mel ne mbooleem tomb yi nga xam ne ñoom lañ junj ci ñu war koo waajale bisu màggal gi, jàpp nañ ne bi ci gën a ëppati solo li nga xamante ne daal moom lañ war a gën a fésal moom mooy xamle Sëriñ Tuubaa mooy kan ak ban taxawaay la amoon ci nit ñi, ak dëgmal gi mu dëgmaloon boroomam ak di xenc Yonent bi alayhi salaatu wassalaam. taxawaay bii nag mooy bi nga xam ne moom ci lañ war a gën a waajale màggal gi, ndax kat dañuy wax ne woote yi dafa bari lool te wuute, ku nekk la ngay woote ak la sa morom di woote mën naa am ak yow. wootekat yi bari na lool, waaye nag ku ci nekk ak la ko tax di woote. moo tax waykat bi waxoon ne booy wuy ji ab woote na nga seetlu kay woote ak la muy woote. kii woote mooy kan, loolu nga war a njëkk a xam ba bala ngaa sol say daal dox di jëm ca la muy woote. boo xamee kii woote kan la nga xam nag la muy woote lan la. moo tax kon màggal gi bokk na ci wàccaayu mooy lan, xam ne sëriñ bi nga xam ne moo woote ne nañ ko santale borom. kon loolu yaakaar naa lu am solo la. su ko defee tomb boobu rek moom la ñu indi wax ci tuuti yamale foofu émission bi, ndax incha allahu taala da ngeen amaat yeneen jotaay yoo xam ne da ngeen ci ànd ak ñeneen ñoo xam ne dañuy wax lu jëm ci wàccaayu màggal gi. bu ko defee waxtaane sëriñ bi moom mooy kan ak ban taxawaay la amoon, loolu lu yàlla la, ndax sëriñ Tuubaa jëmm la joo xam ne mbiram dafa daj kàpp ñëpp, mbiram dafa maasale, nekk loo xamante ne dafa am parti bu ko jógoo wala si ñeneen, déedéet. te moom ak dundam gépp da ko jeexal ci liggéeyal yàlla ak yonent bi. kon nag loolu jéega la boo xam ne war nañ koo gën a mën a leeral
te loolu buñ ko leeralee dana yokk suñu pas-pas ci sëriñ bi waaye dana yokk suñu bëgg ci sëriñ bi ndax am na ñoo xam ne seeni pas-pas bu fekkonte ne ñëw ka bu ñuy jël di ko dagg la man nga ne maax na ñoo ko ba daal diib na kon nag waxtaan Sëriñ Tuubaa taxawaay yi mu amoon loolu dana tax seen pas-pas gën a yokk kon loolu lu am solo la ndax boo gisee yonent bi alayhi salaatu wasalaam li tax suñu borom daa ko nettalil histoire ñu jiitu woon doon ay yonent suñu borom dafa ko wax ne ko li nettali gi ma leen nettali xesta yi jublu mu ci dara dul rek yokk sa pas-pas ak sa confiance wa kullan naqussu alayka min anbaa'i rusul maa nusabbitu bihi fu'aadak bëgg rek nga gën a am confiance ci li nga nekk kon nag sëriñ bi buñ ko waxtaanee dana tax suñ xel gën a dal ci moom waaye suñu bëgg ci moom gën a yokk loolu yaakaar naa lu am solo la ku ne rek war na cee bay waram waaye tamit sëriñ bi buñ ko waxtaanee ak taxawaay yi nga xam ne amoon na ko dana tax sax ñu mën a am luñ jànge ci moom loo xam ne danañ ko mën a ngànnaayoo ndax suñu borom subhaanahu wa taala nim ñu joxe ñu nañu ni ngeen roy yonent bi alayhi salaatu wasalaam waaw ndax kat ku mat a roy la donte sax mënuñu koo roy ba dab ko waaye buñ ko royee xëy na danañ am tuuti luñ mën a jariñoo kon nag sëriñ bi buñ ko waxtaanee ak taxawaay bi mu amoon dana tax ñu mën a am luñ mën a jariñoo ci moom loolu tamit résultat bu am solo la waaye tamit sëriñ bi buñ ko waxtaanee loola tamit warteef la warugar la ndax kat sëriñ Tuubaa moom xéewal la ak xéewal la ci ñun ndax am na waykat boo xam ne doon na ko tagg naan innama cheikhu nicmatun awlaaha hadi lxalaiqa kullaha mawlaaha di wax naan sëriñ bi ak maanaam xéewal suñu borom la xéewal la koo xam ne yàlla daf ko jagleel mbindeef yépp te xéewal nag li ci war mooy nga sant moo tax suñu borom wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ko wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis kon bu ñu waxtaanee sëriñ bi yoon wi nga xam ne ci la jaaroon ak pas-pas bi mu amoon loolu tamit buñ ko defee jëfe nañ li ñu yàlla sant mooy wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis bu ko defee sëriñ Tuubaa buñ ñëwee ci ay taxawaayam yi nga xam ne amoon na ko loolu lu mat a waxtaane la lu mat a fàttale la ngir ñoo xam ne sëriñ bi moom doonul koo xam ne dafa ñëw ngir lan intérêt boppam doonul koo xamante ne daal dafa soxla li nekk ci nit ñi ci seeni poos waaye moom yàlla rek moo ko ñoroon ak xettali nit ñi ndax sax dañ naan génnuk sëriñ bi dafa am ñaari sabab yu ko waral am na lu ñu tuddee sababu baatiniya am na lu ñu tuddee sababu zahiriya génne gi ñu ko génne sababu baatin bi maanaam mooy li nga xamante ne daal digganteem ak boromam la dañoo wax ne sëriñ bi li tax génnam gi am Sëriñ Musaa Ka sax wax na ko sababu xaybati an allaha arada an anala min jaah kon dafa mel ne sëriñ bi dafa am garaat bu ko suñ borom bëggoon a jox moo waral génn bi ndax yàlla lépp lu mu bëgg rek da koy jaarale ci ay sabab ndax ida arada allahu amran hayya lahu asbaban yàlla mbir mu bëgg rek da koy jaarale ci ay sabab kon sëriñ bi ngir mu mën a am garaat yu rëy faaw kon lii day am tukku bi day am ndax boo seetloo yeneen yi fi jaar yépp ku ci ne am nga natt yoo xam ne jaar nga ci laataa ngay am la nga am wala bokk laataa sab woote di jàll ndax bu ñëwee ci ku mel ne yonent yàlla Ibrahima ku ne xam ne taal nañ sébu bu rëy ngir lakk ko ci waaye yàlla dogal na dem na ba not ay noon nga ñëw ci ku mel ne Muusa mi nga xam ne moo jamonante ak Firawna yoroon nguur gu rëy daan leen togg ay mbir yu métti métti comme ni ko alquran waxe yasumuunakum suu al azab wa yaqtuluuna abnaakum wa yastaxyuuna nisaakum loolu lépp moo ko daan def
waaye fa mujj rek mooy yàlla labal na Firawna yëkkati Muusa. nga ñëw ci ku mel ne Yusuf alayhi salaam moom it gis nga doomu baayam ya nañ ko pexele ñaan baayam nañ ko yóbbu ca àll ba ñu bokk ak moom fa fekk ni wete booba dañ ko bëggoon a sàkkal pexe ndax dafa am luñ ko soxore ndax kat baayam amoon na ci moom cofeel bu rëy loola nag lañ ko soxore woon ba tax ñu ne kii daal bay boo nañ ko sàkkal pexe ci lañ waxoon ni daal lañ ko yóbbu ca àll ba ñu fooy waaye nag mel na ne loolu aw yoon la woon rek yàlla doon wane ndax kat bañ ko yóbbee ñoom loola xanaa buñ tëraloon la ndax bañ ko yóbbee ba ca àll ba fitna nañ ko fa fitna yi metti mujj tàmbal ko ci ab teen yàlla dogal ñu am ñu ko jël jaay leen ko ba mujj ci loxoy buuru Misra waaye gis nga fa mujj na maanaam moom mooy président jilif lépp ba mbokkam ya ko toroxaloon mujjaat ñëwaat di sàkk ci moom ndimbal mooy dund kon nga gis ne yàlla lépp lu mu bëgg rek da koy jàllale ci ay sabab ndax yàlla buy defar day mel ne ku yàq kon nag sëriñ bi gis nga bañ koy génne metti woon na lool waaye ba mu ñibbisewaatee dafa indaale ngañaay loo xam ne lu rëy rëy la kon iza arada Allah amran hayya lahu asbab waaye tamit sëriñ bi ak génn bokk na ci mooy lan dafa génn ngir lan tinu aw nitam wa an akuna shafi'an li qawmi ndax ku ne xam na ne sëriñ bi fi mu fekkoon jamono doyoon na waar lool comme ni ko sëriñ Musaa Ka nettale wax ne kenn xamatul xasd li wajhillaahi kaa ngi fóori faf di jaarillaahi lislaam di yëkkat ba génn gàddaay ci soowu jant fépp mel ne làmbaay kon sëriñ bi dafa fekkoon jamono joo xam ne ju doyoon waar ndax man nga ne da doon jamono joo xam ne ñi fi nekkoon seen taxawaay mooy lan yufsiduuna al arda wala yuslihuuna ñoom daal seen yitte mooy yàq suuf bokkuñ ci ñi nga xamante ne dañ koy defar ñii wàllum nguur lañ gëm te ku ëpp sa morom doole wan ko boo romboon benn dëkk nga gis ne kat ñii yor nan alal wala yor nan ak jur mën nga leen attaqué ba nangu ko loola danga koy def te doo ci kersoom jamono tolloon na foofu waaye tamit tolloon na fi jamono jooju mooy wàllu jabarante lépp amoon ak ñoo xam ne dañ daan commerce ci alxuraan ci anam goo xamante ne daal jaaduwut waaye loolu lépp sëñ bi ñëw fa seeni koo éliminer loolu moo waral wa an akuna shafi'an li qawmi kon fekk na nit ñi ñuy dund boo xam ne bu metti la bu lislaam gërëmul la mu ñëw nag ngir fa seene jële fi lool ñetteel ba mooy dafa génn ngir liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wassalaam wa an akuna xaadiman fi ndaw nga xam ne moom ci biir tukkim bi mu yéegee ci kaw bota bi ci la ko suñ borom xamale na kat yow yaay liggéeykatu yonent bi alayhi salaatu wassalaam xalamani rahmaanu fi safina bi annani xadimu sil madina kon loolu tamit gis nañ ko kon daal bu ko defee jamono yooyu doy na wax lool ndax nasaraan yi tamit ñoom it gis nga ne notoon nañ lool nit ñi moo tax sëriñ bi di wax ne ñoom sax ku ci mësaan gis ab tubaab da ngay njort ne daal kii daal malaayika boo xam ne dafa wàcc wa minhum man in ra'a nasrani yaxbisu min malaa'ika rahman kon notal gën leen notoon moo metti sëriñ bi nag dafa ñëw ngir dindi bu mu jàmboo kon sëriñ bi mel ne na ak génnam bu amutoon boo moytuwut musiba dana kon mën nañoo des ci ak njaam kon génn gi moom wax dëgg yàlla jariñ nañ ci bu baax a baax a baax a baax ba tax na kon sëriñ bi taxawaay bii mu amoon ku ko xam da nga koy jàpp da nga koy gën a fonk waaye da nga koy gën a bëgg doo bokk ci ñi nga xamante ne dañ koy contre wala dañ koy défendre mu mel ne nag yonent bi alayhi salaatu wassalaam waxoon na lu mel noonu nekkat diina ji moom
téeméeri at bu ne rek yàlla dina yónni koo xam ne mooy ñëw ngir yeesal ko. Abu Daawuda solo na ci benn xadis ne inna allaha yab'asu li hadihi al umma ala ra'si kulli mi'ati sana man yujaddidu laha diinaha. yàlla dana yónni ci xeet wi ci njëlbeenu téeméeri at bu ne koo xam ne mooy ñëw ngir yeesal diine ji. kon nag sëriñ bi fi mu fekkoon diine ji meloon na ràppoon na lool ràppoon na ndax kenn xamatul xasdu li wajhillahi. xasdu li wajhillahi mooy dëgmal yàlla loolu mel na ràppoon. sëriñ bi nag ñëw ngir lan dekkalaat pas-pas yi ak wane yoon njub. nga xam ne sax wax nañ ne bu ñëwee waxoon nañ sababu baatin bi, sababu zahira bi tamit loolu moo ko waral ndax am na ñoo xam ne dañoo notoon nit ñi di leen dundee di leen jariñoo. sëriñ bi ñëw ngir dakkal loolu moo waral nag ñu jaxase ko tubaab bi ñu jële ko. ndax sëriñ bi kat wane na aw yoon woo xam ne ñu bari ñu ngi dëgmal si di ko wut si. ñu bari fan nekkoon bàyyi ko nañ fa, ndax kat gis nañ ne kat leerug sëriñ bi moom wute naa ak yeneen leer bi. ndax ku ne xam ne leerug jant moom wute naa ak leerug la. waaw moo tax sëriñ bi woote bi mu wootee ñu bari fëx dem wuy jikko gëm ko lool nag am ci moom pas-pas ak cofeel. loolu moo waral nag am ci ñoo xam ne mbooloo ma leen toppoon commencé nañ di rocc ku kat di dem ci sëriñ bi ne bi ba mbay boo nañ ci sàkk pexe ndax kat suñu doole mi ngi wàññi ko. sëriñ bi kat mel na ne ñi ko topp moom ñi ngi yokk lii daal mbay boo nañ ci dox ay jéego. ci lañ ko fexeel jaxase ko tubaab bi, loolu moo waral ñu génn. lii mooy sababu zahir bi. waaye niñ ko waxee woon rek yàlla moom bu namee yëkkati ab jaamam faaw dana ko jaarale ci ay mbir. waaye nag sëriñ bi biñ ko génnee lu ne fexeel nañ ko waaye mënuñ ci moom dara ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ku faare Màkka yi nañ ko doon pexeel nga xam ne àggoon nañ ci giir gu ne ñu tànn fa kenn. daa waxoon ne ndax bañ ko bëggee rey xam nañ ne loolu rek mooy solution, giir gu ne nañ fa tànn kenn koo xam ne borom kattan la. ndax mooy waral bu ñu reyee yonent bi rek kenn du mën a wax ne diw sànga moo ko rey. su ko defee su boobaa duñu xam nañ koy lijjantee la ñu mujj rek mooy nañ joxe dee kon su boobaa ñun ñëpp buñ mbooloo danañ ko mën a diyal. waaye ba ñuy pexe fekkee ne yàlla moom noppi na ba pare ca lañ dem ba ñàggee yàlla dogal ñu biddanti. yonent bi alayhi salaatu wasalaam génn gàddaay dem Madina. mu mel ne pexe moom tamit doon nañ ko defal sëriñ bi waaye yàlla dogal na sëriñ ndax kat ñii dañ ne sëriñ bi daal ba ba nañ ko génne ñu ne kii daal ba ñu ko génnee fu mu dem nañ ko topp, loolu du solution. ñi ne waaw nañ ko fi bàyyi, ñu ne déedéet boo lañ ko fi bàyyee loolu tamit du solution ndax nit ñi fu mu mën a nekk dina ñëw fekk si ko fi mu nekk. ñu ne kon nañ ko rek ñu ne déedéet lañ mujj saxal mooy génne ko. ixraajuhu ila biladin naiya wa naala fiha fawqa sam'in saariya. waaye génne googu gi ñu ko génne sëriñ bi nee na am na ci loo xam ne kawe na déggu saariya ga am nekkoon ak fa Seydina Omar doon waxe lam doon wax ku ne xam ne loolu distance bi yaatu woon na lool. waaye sëriñ bi nee na am na ci tukkeem bi loo xam ne kawe na lool. kon nag loolu bokk na ci taxawaayu sëriñ bi. kon xam naa mel na ne ñi ngi bëgg a guddal waaye daal bokk na ci ni ñu war a waajale safar bi moom mooy xamle sëriñ bi. kon loolu ñu naa ci ay tomb mooy sëriñ bi ban taxawaay la am ci diine lislaam. bu ko defee dana jaar ba tey tamit ñu xam ne sëriñ bi ak tasawuf, sëriñ Tuubaa ak tasawuf moom mooy xam-xam bi nga xam ne moo lay jàngal naka nga war a sellale sa groupe, naka nga war a sellale say jëf. ku na xam ne sëriñ bi tamit côté boobu bay na ci waram. loolu tamit lu mat a leeral la sëriñ Tuubaa ak tasawuf ngir la nit ñi xam sëriñ Tuubaa fi mu tegoon tànkam. jaadu na tamit ñu xam ne sëriñ Tuubaa ak digga moom alquran, taxawaay bi nga xam ne amoon na ko ci alquran
liggéey ci liggéey boo xam ne bu rëy la loolu tamit war nañ ko leeral ñu gën ko xam ndax sëriñ bi daana wax ne alxuraan daal ci lay jàppe nit muy doon sama xarit waaye ci laa koy jàppe muy sama moom bihi uwaali wa bihi uaabi kon loolu tamit mata leeral la nit ñi ñu xam waaye tamit war nañoo leeral sëriñ Tuubaa ak sunna si Yonent bi alayhi salaatu wassalaam lim ko jaraloon ak jéego yi nga xam ne dox na ko sëriñ Tuubaa ak sunna ni mu ko leerale ak ni mu ko jàngale ci téere yi loolu tamit war nañ ko mën a leeral nit ñi ngir ñu xam jaadu na tamit ñu leeral sëriñ Tuubaa ak xam-xam ni ko xam-xam ñare woon ak ni mu ci soññee ci téere bi loolu tamit war nañ ko leeral ngir ñu gën a xam sëriñ bi loolu tamit bokk na ci ay taxawaayam soññee ci wàllum xam-xam ndax dem na ba wax na ne mbindeefi fi ñu rawantee mooy xam-xam ak diine loolu tamit war nañ ko leeral waxlam bi annama tafawutul wara yakunu bil ilmi wa diini fasbira waaye tamit jaadu na ñu xam ne Sëriñ Tuubaa ak wàllum ibaada yi ñu ko ñore woon moo xam julli la wala natt asak aj màkk yi yëpp rek jàngale na ci loo xam ne war nañ koo leeral nit ñi ñu xam bokk na ci yooyu tamit Sëriñ Tuubaa ni mu leeral lu jëm ci wàllum teggin ndax bind ne téere bu ñu tudd naa jox xadaayil xaaj leeral na ci lu am solo loolu tamit war nañ ko leeralal nit ñi ngir ñu xam ko ndax loolu tamit bokkoon na ci taxawaay yi nga xam ne sëriñ bi amoon na ko waaye tamit war nañoo leeral sëriñ bi benn la julli bi ni mu ko ñore woon benn la julli bi ni mu ko ñore woon nga xam ne moom doonutoon jëmm joo xam ne dafay parparloo déedéet dafa ñëwoon rek yamale ñëpp kon nag loolu tamit war nañ ko leeral waaye tamit war nañoo leeral Sëriñ Tuubaa jàmm ni mu ko ñore woon nga xam ne moom nekkutoon ni dug fitna ndax ku ne xam ne ne liñ gën a xam mooy nit moom saa bu jekk ko am noonam da koy wan ne ko ne ko jekk na ko ndax bari na ci nit ñoo xam ne bu ñuy jekk lu jekkal Sëriñ Tuubaa nag bi mu demee ba jekk ay noonam ndax boo seetee génne nañ ko lu ne def nañ ko xeetu naqaral bu ne def nañ ko waaye ba mu demee ba suñ borom may ko ndam la mu wax mooy lan xafawtu anil a'daa'i turran li wajhi man nafaahum li ghayri sarmadan lastu adfa'u kon moom dafa wax ne man jéggal naa ñëpp toppatoo ma kenn dara lu mu waay defoon jéggal naa ko na kooku nitu jàmm la di nitu ay xam naa dañuy yamale foofu waxtaan wi rek mu mel ne lii ay tomb la yoo xam ne dañ ko doon souligner ngir la nit ñi bàyyi ci xel xam ne li lépp dafa war a bokk ci wàccaay bi kon daal dañuy ñaan bis ba yàlla nañ ci yàlla yóbbu jàmm te lu ci waay mën a def moo xam jàngkat alxuraan bi la lu muy jàng ci ay kaamil wala jàngkatu xasida bi lu muy jàng ci ay xasida wala ki nga xam ne dafay defar ay bernde di ko jox ñi nga xam ne ñooy fuqaraa yi ak masaakin yi lu mu ci mën di doon rek nañ ko def te sellal ko te bu ko suñ borom nangoo rek mën naa waral suñu faju aajo àdduna ak alaaxira comme xam naa foofu la ñuy yemale jotaay bi di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala lépp luñ fi wax mu barkeel ko te ñu xam ne li ñuy def lépp liñ ci jublu mooy yeete rek yeete rek lañ ci jublu kon daal ñu ngi leen wax ne incha allahu taala dana am yeneen jotaay yu toppaat yoo xam ne xëy na du man waaye ñeneen lay doon ñun tamit bu ñëwee danañ gën a leeral màggal gi naka lañ ko war a waajal ba tey ci tomb yooyu ngeen i àndaat ak ñeneen ñu ñëwaat xam naa foofu la ñu mën a jotaay bi di sant bu baax ki nga xam ne moom lañ ko àndaloon mooy suñ Bakkar ak suñ Fallu ñu ngi leen di ñaanal bu baax di rafetlu seen taxawaay di ñaan suñ borom gën leen a dimbale gën leen a kàttanal dëgër leen bu baax seen taxawaay wax dëgg yàlla ñëpp rafetlu leen kon foofu la ñu yemale jotaay bi di wax ne in uridu illa al-islaaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin nañu waajal màggal gi nañu waajal màggal gi nañu waajal màggal gi nañu waajal màggal gi nañu waajal màggal gi
عماني على ما ينمع لبزة